waaw asalaamaaleykum sëriñ bi ñu ngi lay ziar baax a baax di la ndokkeel di sàkk soo ay ñaan di la ñaanal yàlla di wax ne tey fondation Médina Baye ca kaw ñoo fi ñëwoon yaakaar naa ne Médina Baye ca kaw mën nañ ko bañ a présenté di kuy taale Baye parce que yaakaar naa ne depuis ñu taxawal rond-point El Hadj Abdoulaye Niass Papa As bi képp kuy taale Mawlana Cheikh Ibrahima rek bu duggee Médina rek gis na rond-point boobu noonu kon rond-point boobu rek wane na boppam ci Médina Baye ca kaw ñoo defoon nag tey def benn délégation jugee Kaolack ñu jugee Dakar ñëw ñu daje aslum fii pour def benn caravane bi nag ñu ngi koy wàcc depuis des mois nekk 3e édition caravane économique loolu moom moo tax tey ñu ñëw fi seet si leen waa aslem ñu ñëw boutique Samba Jakir li nga xamante ni tey yéen ñëpp kenn den présenté ci faydu bi nekk fii aslem di jaay ñi nga xamante ni moom mooy bone pays bi ak dàll yi ak kurus yi rafet yi macha allah ñëpp ñu gisandoo ko yàlla barkeel loolu dañ fi ñëwoon tey nag nga wax ci li nga xamante ni lan nga ñuy dolli ak lan nga gisee Médina Baye ca kaw ak noo gisee Médina Baye ca kaw sëriñ bi ñu lay ziar baax a baax. waaw ñu ngi sant yàlla bu baax di gërëm seen taxawaay bu baax a baax di ñaan yàlla na ki nga xamante moo tax ñuy def looy Cheikh Ibrahima Niass yal nañu bàyyi taxaw bu baax. amiin yaa rabbi. te yaakaar naa taalibe Baye moom lu mu defalul Baye rek daka amut ndax Baye defal nañu lépp. kon loolu boo la ñu fekk see tamit suñu bëru liggéeykaay lu ñu def lu dul kontaan ci yéen ndax gëm naa ne li ngeen def ñun ñëpp ñoo ko waroon def ndax liggéeyal Baye bu jotee amut ma Samba amul ma Demba amul ko nekk ci bureau amul ku nekk ci leneen ñëpp ci war a jàpp te yéen ñi nga xam ne yàlla jox na leen itte ngeen koy def lu ñuy def lu dul ñaanal leen yàlla dëgëral leen sàmm leen li nga xamante ne mooy Médina Baye ca kanam. loolu moom yaakaar naa mbir gënu koo kawe te mooy bëgg-bëgg taalibe yi donc lu ñu def lu dul di leen ñaanal yàlla di leen accompagner di leen encourager bu baax ndax mbir yi noonu la day am ñii dañuy jàpp fii rek ñee jàpp feneen donc ñun ñëpp mënuñ ñu àndandoo ci benn mouvance waaye ñii di nekk côté bi ñu nekkee côté bee donc yéen ñi nga xam ne yéen a nekk tamit ci lu gën a kawe waaw lu gën a kawe moom yéen a ci nekk lu gën a kawe ci li nga xamante ne bàyyi woon na ci ay taalibeem yéen a ci nekk kon nag ngeen ñaanal yàlla duñ tamit ñu nekk ci incha allah initiative bu am solo la bu rafet la mbir bu kawe la te man daal ñaan rek laa ci mën ñaanal leen yàlla bu baax te accompagner leen aussi li nga xamante ne moom mooy seen i bëgg-bëgg daal incha allah. alhamdulilah sëriñ bi yàlla na yàlla nangu ñaan yëpp barke liggéey bi yaa rabbi léegi lan ngay wax internet yi xam ne seetaan ak boutique bi fan la nekkee aussi tamit ak ku bëgg ci boutique yi ku bëgg ci bone yi ak ci kurus rafet yi nan lay def tamit. message bu mën a jàll ba mbokku taal yëpp incha allah ñu mën cee jot. waaw baax na jërëjëf di kontaan ci yéen bu baax a baax waaw di kontaan ci yéen bu baax a baax waaw bon man maa ngi nii marché HLM centre commercial Almadina bon produit boo leen mënti bëgg rek ci li nga xam ne dañuy accompagner seen jaamu yàlla rek ñun ñoo ngi fii pare pour accompagner leen incha allah ñoo ngi fii nii centre commercial Almadina marché HLM voilà mu ngi noonu. baax na jërëjëf sëriñ bi incha allah.